internet yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko devant la Cour suprême jamono bi ñuy wax ak yéen procès bi tàmbali na ñu ñaari parti nag dañu sàkk woon ci juge bi mu may leen kenn ku ci nekk 4 heures de temps mais juge bi daf leen ko bañal ne kenn ku ci nekk maanaam 1h30 nga am kon ñu xamee ko noonu ñaari parti kenn ku ci nekk 1 heure de temps 30 nga am su ko defee nag Cour suprême ñu doog a rotal décision bi nga xam ne war na tukkee ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko pour vous rappeler ne rek ne Ousmane Sonko dañ ko daanoon juróom-benn weer léegi nag ñu bëgg a xam ndax juróom-benn weer ak plus moo koy tere nekk candidat wala juróom-benn weer yi kese loolu bu ci kanamee tuuti dinañ ci xam lu leer waaye daal pour wax la ne ñaari parti yépp avocat état bi ak avocat wu Ousmane Sonko juróom 1 heure de temps 30 lañ leen may.